jërëjëf kontaan nañ yal na yàlla fay la sëriñ suma waaye la ñoon nekkoon ci daara mi ngo gis nga yàlla ne ne nit def bàkkaar ba bàkkaar foo toll di ko seen mu tuub moo war a far bàkkaar mu ne duma ko far dama fekk bàkkaar bu ne am ma sapp ko tuyaat mu raw yu bëri yàlla xam ne ci wàllu yàlla jiitu na imam jiitu na ustaas jiitu na xalifa général jiitu na ñëpp tey bi su ko defee da nga nekk naan doomu raam ci xam naa ma nga safara fekk na yow safar la yàlla yàlla jégal diw moom ma nga safara fekk na diw ba mu la rawee yàgg na ndax façon tuubam yàlla defar bàkkaar ba daf koy soppi yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaat moo tax Seydina Ali ibn Abi Talib mu ne gis nga tuub bi gën a neex mooy boo xam dañ ci ñàkk jom mu ne mooy ba nga ca tollee nga foo doon mooy yàlla ba ni te xetlee xaqtaay nee na soo tuubee na nga ñàkk jom demaat foofu jaamu fa yàlla ba ni yëkkat jooy voilà foo ko sa maanaam mooy yàlla ba xaqtaay fa nee na demaat fa ginnaaw bi nga tuubee nga jaam fa yàlla ba jooy fa da ngay gis nii am na sama benn xarit bu may waxtaanal saa yu waxtaanee ak man sama xel ci loolu lay dem ko muy riiroo ndeysaan Diouf mu ni 4 heures du matin la daan jóg dem ci baar yi di romb gaañi di leen fa ndeysaan boobu moom rek lañ doon tuddee riiru ñu koy wéy fu nekk mu ne ba yàlla baax mu tuub loolu ba yàlla baax ko muy nott nee na nag muy jóg nag ci heure bi mu daan jóg di leen baaree ci la jóg di nott ndeysaan mu ne nag gaañ di ko balaa mel nag naan ko ngay teel a du fekk na moom heure boobu la daan dem ci voilà ma ne ko nag yaa ngi ñu continuer kon jeexal na yàlla subhanahu wa taala pare na ci explication boobu nan la bindee maam Adama non nan la préparé maam Adama ak fi nga xam ne fa la ko dugaloon ak ni mu ko dégradé ak li nga xam ni moom lañ fi fekk ak bi mu tuubee ni mu leen nangule ak ku tuub moom pare na pour nangul loolu moo paase mu dellusiwaat ci israéliens yi moom daal xam naa israéliens yi xam nga bu ne israéliens yi dañu yàgg saay saay yàlla day yebal ay malaaka ay yoon ñu koy rey ci suuf ku ne yonent rek ñu rey ci suuf rek suuf dafa ne Israël bi dafa nekk ci ay bokk yonent ñun rek kenn xamul ci jamono jooju te juif dafa saay-saay Madinatu Munawwara yonent bi ni mu baax ak ni mu amee tolérance mais dàq na leen fa juif yi dàqoon na leen Madina benn ndaw soo xam ne naar yi xam nga dañu ñëw rek daal di jël seen këfal yi wërndeel ko nii rek fekk na ñu ngi dem ginnaaw kër wala di saw affaire bi wër ko nii comme kii naar ñaari noonu lay def benn juif jógee fële rek jël cetu mëlfa bi takk ko ci branche bi garab bi dem fa dem kooku pare jóg rek dem rek affaire bi wuññeeku awra yi feeñ rek mu yuuxu ni waa islaama waaye ana islaam xam nga bu njëkk nit ñi dañ sax kenn jóge fële rek ñëw rek gis juif bi rek cor jamate mu dee juif yi jéggi ko rek ñëw rek jam ko jamate xeex ba daal yonent bi àtte leen ñu nag waaye juif yi ñu ne nag ñun dootu ñoo ak yéen te leen ndax tamit dafa lañ fa jógee mais lu jiitu loolu dañ doon dund ensemble ci jàmm xëy na xaju fi gis nga macha allah
nga gis gaa yi seen sikkim yi man may war sikkim yi imaam di gëmul dara moom saa waay daa topp ba kanam rek moom day war sikkimam bi rek di xale ko waaye du sunna mooy ngi yar sa sikkim mais soo xuutalee sa njàng tuuti dangay xam cause bi arab nit kawar lañ te su ñoom dañu am kawar ñoom indiluñ ko seen bopp de naar daa yomb am kawar mun na indi kawar ba agsi fii léegi juif yi nekk Màkka am sikkim ak am ñoom am benn phénomène mooy dañuy war seen sikkim yi bàyyi moustache mu sax jullit ñi phénomène la woon ñu toppalañ si loolu neex na leen ñu koy def xàmmewuñ jullit ak yéef ak chrétien ak juif bi caay-caay googu commencé dugg biir Medina na léeg-léeg ñu def benn affaire bu garaaw te ñoom ñëpp ay naar lañ parce que juif suñ ko waxee diine la mais du tib ñoom ñëpp ay naar lañ mais ñenn ñi julli nañ ñenn ñi ay juif bi ni ma xam mun leen nag ñu jaxasoo ñii naan julli ñii naan yéefar yi la ñii naan chrétiens yi la ñeneen tamit ni xaaliful yahuda wuuti leen ak juif ñu xàmme leen comme que ñoom dañuy bàyyi seen moustache war seen sikkim kon léegi yéen bàyyi leen seen sikkim ngeen war seen moustache loolu moo indi wat moustache bàyyi sikkim pour ñu xàmmee juif yi ak jullit mu ne comme que juif yi dañuy war seen moustache dañuy bàyyi seen moustache war seen sikkim te yéen topp ngeen leen ci parce que phénomène la kon yéen léegi boole leen ci war seen moustache yi bàyyi seen sikkim loolu soo laajtee téere bi lan xadis bi nga tudd xaaliful yahuda wuuti leen ak juif yi suñ demee ba nga xam nag léegi xam ne loolu amatul problème boobu amatul kon sunna boobu wàcc na parce que benn cause ko taxoon a jóg mooy pour ñu xàmmee jullit moom ak yéefar kon koor sikkim ak ku koy otul sa yoon nekku ci moo tax di nga ko fekk ci xadaf mun xawiloon alayhi même xadaf bind benn livre boo xam ne yooyu da cay seppi parce que xadaf yi dañ ko tuumaaloon ni gëm na alxuraan mais gëmul xadis mun ne man dinaa nekk jullit ba ñu gëm xadis mais dañoo nanguwul gëstu xam-xam bu xóot mu ne bokk na ci li ñuy wax sikkim yi ngeen di wax nii xam nga mu daan moom da daan sikkim mu ne kooku xaaliful yahudi lañ wax xadis bi noonu la commencé wuuti leen ci fii man jaawal ñu ma si juif su ma neexee war mu ni liñ bëgg encore xadis yi jóge ci Arabie Saoudite ma jël ko sans ma jéem a vérifier déedéet mu ne man gëm naa xadis mais ban xadis laa gëm su ma ñëw benn xadis ñu ne Abu Hurayra ñëw ni daa ñuul kukk te moom moo daan jël ci yonent Aïcha ñëw ni daa weex tàll daan jël ci yonent mu ne xadis boo xam ne contradiction la nee na fële laa koy teg baam ci lu leer te ma wax na dëgg mu ne bépp xadis boo xam ne contradiction laa ci gis du ma ko jël pour wax rek njàng dafa am ñu sew sewal yoo xam ne su fekkee si njàng xóoti yaay sonnal doomu aadama yi ñi sonnal ci diine ji yëpp parce que seen njàng moo xóotu te yaakaar bëri ñu jaay leen bokk na ci sew yi nga xam ne sonnal na Sénégalais yi yoo xam ne duñ dara bokk na ci première rak nga toog tuuti doo koy jóg kàbbar première rak da nga war a jóg directement nga toog tuuti doo koy jóg ñu bëri dañ koy def soo xam ne mooy sunna mais il faut nga dem ci matière bu ñu tuddee usulul fiq ci leen dëgg ba defar fiq Aliou ci leen dëgg soo demee def ni la yonent bi bi mu xamee ni jeune la yëpp bi mu suuplee mosul toog
bi mu demee ba commencé dugg ci 60 ans yi di commencé pas 50 ans ci la jël poids mënatul jóg brusquement su ko defee day toog tuuti doo koy jóg toogaat bi ñu ngi tuddee jalsatul istiraaxa toogu noppul bu koy leer na koo mën a laaj toogaay bi bu mu tudd def na la jalsatul istiraaxa lan mooy jalsatul istiraaxa mooy toogaayu noppul yonent bi dootul noppul parce que daa amoon poids moo tax su ko di defee da ko compte yonent bi def na ku ko deful nag da ngay xam ne yonent bi ngànte taxul mu defee parce que yonent bi la engagé na yu ndaw ndawaan ñi nga xam duñ dara moom la ñu bëgg a rey doomu aadama ñàkk a jàng su ko defee ci njàng mi la bokk li sama benn maam doon wax li leen njàng bi yàgg mu waxtaan bi yàgg ni ci njàng mi la bokk waaye yi ci njàng mi la bokk léegi nag yàlla subhanahu wa taala mi desiwaat ci bani israël mu ni leen yéen ak fi ma aw gi yéen ak seeni maam façon xéewal bu nekk jox naa leen ko fi ma aw gi yéen ci wàllu kóllëre lu nekk si ñu naan ak yéen waaye nangu leen ma rek jox ma sama gëdd ci ni ngeen ma war a ragale ngeen ragale ma ko man li ma soxla ci yéen mooy yonent bu bees bi ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sama yonent la man maa ko yónni wan leen ni leen ngeen seen yonent waxoon nañ leen ni mi ngi ñëw su ñëwee su leen ooy na mu ko gëm parce que seen yonent wax nañ ko seen téere wax nañ leen ngeen ci ko ba mu ñëw ngeen bañ ni du yonent mu ne nag kon yéen da ngeen bëgg a bokk ci premier rang bi nga xam ne dañ leen di joxe naan ay yëfar ngeen bu leen nangu loolu te mbirum àddina bi pour mën a jëfandikoo mbon ak topp seen bakkan tax na ngeen bëgg a jënde diine ci nga xam ne moom la seen moom yi yoroon ak bakkan bi ragal leen yàlla yéen a gën a xam lu baax ak lu bon waaye yéen a ngi bëgg jël lu bon jaxase ak lu baax bu leen ko def mu ne nag te wóor na nañ mu ne nag ñëw leen ngeen ànd ak yonent bi ngeen tax ngeen julli ngeen joxe asaka te julli ànd ak ñi nga xam ni ñoo war a julli yooyu conseil la yàlla subhanahu wa taala wax moom lay wax nii mën na yaa bani Israël yéen waa bani Israël yéen israéliens uskuru fàttaliku leen ni'mati xéewal bi ma leen xéewal naa leen ci xamal leen melokaan ñi nga xam ne suma dernier yonent su ñëwee moom la tax gis ngeen ko xéewal la xam ngeen ni yonent bi ñëw na tombé na seen jamono ngeen xam ko waaye dañuy jàpp ne ci yéen lay génnewul ci yéen mu génn ci arab rek ngeen béy wa awfu bi ahdi matal leen li ñu kóllërante woon te mooy su yonent bi ñëwee ngeen gëm ko matal leen ko uufi bi ahdikum matal leen seen kóllëre inni lan wa iyaaya farhabun iyaaya ay waay te ngeen ma ragal man kenn farhabun te ngeen ma ragal iyaaya man kese bañ a ragal leneen ñàkk nangam di dugg ci ay guuta wa aminu dama bëgg ngeen gëm bi ma anzaltu li ma wàcc ci suma jaam bi muy Muhammad gëm leen ko gëm leen li ma wàcc ci Muhammad musaddiqan
lima ma'akum pourtant moom dafa ñëw dëggalaat li ngeen nekkoon moom ñëw na ne injil dëgg la zabur dëgg la zabur dëgg la tawret dëgg la dafa leen dëggal weddiwu leen kon ñeen tam war leen ko weddi wala takkoonoo bu leen nekk awala kaafirin bi di ñi njëkk a weddi li yent bi indi bu leen ko def bu leen ñëw di njëkk a weddi li yent bi indi wala tashtaru bi ayaati samanan qalilan bu leen jënd sama aay yi njëkku ndaw nag mooy wax mooy topp seen bànneex di wax lu leen neex bu leen def loolu wa iyaaya fattaqoon ragal leen ma wa taqoon ni iyaaya fattaqoon ni wa fattaqoon iyaaya ragal leen ma man kenn bu leen ragal affaire ñàkk wala balaam wala nangam naan wala talbisul xaq bil baatil bu leen jël caaxaan jaxase ko dëgg wa taktumul xaq yéen a ngi nëbb dëgg wa antum taalamun te xam ngeen ni dëgg la yonent bii ngeen ni di yonent wóor na xam ngeen bu baax ni yonent la mais yéen a ngi ko ñeen dëgg seen tànk bañ wa dama ne aqimu salaata dem leen julli ji wa atu zakata te génn ji asaka war ko uma rakiin julli ànd ak jullit ñi dem leen ngeen julli ci kii moom lay yàlla subhanahu wa taala jëlaat daal di koy def conseil boo xam ni moom la ñu waxtaan ak bani Israël kon fii ma fi ñu taxaw wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.